أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii ñu ngi leen waxta asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne tey ñu am yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret bayre ci turu yàlla bii ñuy wax Waddudu di secret bayre bu yéeme nag di secret bayre boo xam ne moom kéemtaan gi foo ko takk rek weesu na ko waaye tamit di secret bayre boo xam ne bu yomba def la mbokk yi turu yàlla bii ñuy wax Waddudu moom ngay fexe ba Waddudu boo ko xadatee weela moom ngay fexe ba bindulu ko saafara 5555 moom ngay bindulu turu yàlla bii ñuy wax Waddudu buñ koy bind nag yaa Waddudu la ñuy bind 5555 mbokk yi lii boo ko binduloo saafara ba pare da ngay wut boolu weñ boo xam ne mën naa tëje bu dëgër boo ko binduloo saafara yaa Waddudu da ngay wut boolu weñ boo xam ne mën naa tëje bu dëgër nga fexe def ci ndox jël saafara si lépp nga def ci wut parfum kaafuur ak bintul aswat nga def ko ci fexe ba jël saafara si nga gas ba mu xóot nga suul ko moo xam ñetti fan nga koy suul wala juróom-ñaari fan su matee nga sulli ko tàmbale di ko jëfandikoo boo koy jëfandikoo gën kaa néew fukki fan ak benn jëfandikoo ko fukki fan ak benn gën kaa bari 18 jours maanaam fukki fan ak juróom-ñett boo ko jëfandikoo boo paree nga jël ñetti ndabi laax nga saraxe ko billahi wallahi taalaahi képp koo xam ne bayre kese moo la ñor ak ubbi ko lii boo ko defee di nga am bayre di nga am ubbi ko secret bu doy waar ginnaaw loolu ñu lay wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 220 238 1629 ñetti numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kattan yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek foo man di nekk boo ñu contacter incha allah rabbi di nga ci jot garab gi nag garab gu am solo la ndax dafay yokk kattan dafay yokk man yi dafay dundal walax njaan ku ci yittewoo rek mën nga ñu contacter xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaam